soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. midaadi wa aqlaami wa xalbi wa jusmaani li muxnin badihin li saaxiru asmaani midaadi wa aqlaami wa xalbi wa jusmaani li muxnin badihin li saaxiru asmaani rabaahi kitaabun jaana min muhkama ataa min rahimin lam yasal xayru rahmani shukuri fi daarayni lillahi wahdahu ala man bi abqa fuadi wa jusmani. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kon mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaare ci noonu ko sunu sëriñ waxe ci ndigalal sunu kilifa di sëriñ Ousmane noonu ko sëñ Xaadim waxe noonu rek la tëddee bis la boo xam ni bisu waaju baax la kon noonu ko sëñ bi waxe daal noo ngi siyaar mboolem mbokki taalibe yi ak jullit yi yëpp di jiital ci siyaar bi sëriñ Muntaqa di ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak mboolem njaboot ak Cheikhul Khadim gépp di siyaare Cheikh Abou Baraka moom Cheikh Mouhamad al Fadilu ak mboolem njaboot ak Cheikh Mouhamad al Fadilu gépp di ñaan yàlla sa borom yàggal leen ci sunu kanam di ci siyaare Cheikh Jili Mbakke moom Cheikh Moudou Boussa Mbakke di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko ci sunu kanam di siyaare Serigne Yoro Fall moom Cheikh Aboubacar Fall ak mboolem njaboot ak Cheikh Aboubacar Fall gépp kii nga xam ne nag mooy sunu jëwriñ ci liggéey bii te war a jiite bis bi di Serigne Ousmane Fall di xalifab Cheikh Modou May Fall noo nga koy siyaare bu baax di ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ko fi sunu kanam moo Serigne Khadim mii ak mboolem njaboot gi di ñaan yàlla suñu borom mu dolli tawfiq yi na nga xam ne nii la ko Serigne Khadim waxee rek ni la demee ñaanal waaju baax lu nekk mënees na ko caa amee ndax saa boo ñaanalee waaju baax ba yàlla sa borom jotal ko ca yool ba ñoom lu ñu ñaan yàlla suñu borom def ko te yàlla dana leen digal ni leen ñaanal leen ñii nga xam ne ñoom it ñoo leen ñaanal kon ñaan gi yàlla na ko suñu borom nangu def nañ ko fi ay at xanaa fàttali rek waaye nag mépp mbir moo xam ne nii yaa ngi koy wax itam ci ku mu man di doon ku nekk xat na waaye du tee nag ay jeexit ñu tànn ko ci moom yoo xam ne nii danañ ci mën a sukkandiku. bu ko defee ñu tànn benn waaju baax boo xam ne dañ koy waxtaane muy jàmbaar joo xam ne nii mësta teggi ab tànkam mësta tekki ak laxasaayam muy Cheikh Modou May Fall nii ko sëriñ Xaadim waxe askanoo ci maam Xaadi Amar Fall mi nga xam ne mooy way juru maam sëñ Bampana mooy sëtu maanaam maam la ci maam sëñ Bampana Yoro waxtu wi moo ko dut maye waaye sëñ Muudu May moom mi ngi askanoo ci maam sëñ Bampana Yoro mi nga xam ne nii mooy wayjuru Cheikh Aboubacar Fall moom Cheikh Mouhamad al Fadilu Mbàkke mii nga xam ne nii moom la tarbiyewu moom la jox léppam ba jot ab cëram ci Cheikhul Khadim Khadim Rasul sëñ Tuubaa nam ko digale woon Cheikh Muudu May nag moom ci biir liggéey yëpp ku tedd ko kii nga xam ne mooy Cheikh Aboubacar Fall bu rafet bu mag bu mat ba ak ñen nat ci ñi nga xam ne ni topp nañ ci moom ni ki soxna Xadi Fall ñoom ñi ngi ganee jamono Madina booba ci fekk booba sëriñ bi mi ngi nekk ci liggéeyal sëriñ bi te bu nu fàtte ni sëriñ bi moo wax ni wax di awaahi ji lesina daamoo fi xidmatin wa hablahum maaraamoo te boobee sëriñ bi mi ngi jaayante ak Cheikh Mouhamad al Fadilu te fekk booba mboolem li nga xam ne nii mooy lu baax lépp na nga xam ne na la ko sëriñ bu mag bi waxe maamam ja boobee Cheikh Aboubacar it noonu la def ndax maamam ja di maam sëñ Bampana Yoro ba ko sëriñ bi di boole ak maam Cheikh Anta da ko wax ni ko lu dul aslamtu nafsi ci baax fekk nga ko ci moom waaye Cheikh Aboubacar Fall bi mu ñëwee di jaayanteeg sëriñ Falilou lu dul aslamtu nafsi ji nekk ci biir daara fekkan na Cheikh Aboubacar làq na loola
jàng na alquran mane ko nam ko war a mane népp na ko ñu baax ñëpp mane bind ko jàngale ko jàng xam-xam ba xammee lépp la nga xam ne nii mooy la nga xam ne mooy ndigal yàlla suñu borom yi la mu digleeg la mu tere boole koog nag di ca wammate bu wér a wér a wér xam naa ni waxtaan wi dana xat waaye loolu kon dana doy ci leeral kii nuy bëgg a waxtaane muy kan muy Cheikh Modou May Cheikh Modou May nag ba mu jógee moom itam feeñ la nga xam ne mooy itteem rek mooy loolu sëriñ bi wax hasa awaanu lin siraafi lil maram wa wajhu rabbi xaradi bilan siram ba mu jógee la nga xam ne nii moom la yàlla tànn rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tànn ko jox ko cheikhul xadim mi nga xam ne nii moo yeesal léppi gaa yu baax ya la rasulullahi bëggan lépp mu defal ko Cheikh Modou foofee rek la tegan tànkam ndax teel naa mokkal alquran lool teel naa peegit ci téere xam-xam yi ñu war a xam yépp ci loo xam ne nii dañ ko war a xam ci saahir wala dañ ko war a xam ci baatin li nga xam ni dana yéwénal sa mbirum adduna ak lay wéral sa mbirum alaxira na nga war a mën a defee ak sa digganteeg sa borom sa digganteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sa digganteeg kay sa wasila lu ci nekk Cheikh Modou May jàng na ko jàngin woo xam ne ni wu mat sëkk la ba mu ko jàngee ba xam koy jëfe na ko ba mboolem ñi nga xam ne dañ daan ci taay moom kenn ku ne xam na ni nii la képp koo xam ne jàngan nga ca téere yooyu Sëñ Tuubaa di jàngale ci ñu tegu ci yoonu siraatal mustaqim boo toogee ak Sëñ Modou May bu jëfee itam da nga xam ni kii kat jàng na téere bi te la ca Sëriñ Tuubaa bëggan muy jàng téere bi jëfe téere bi jàng def na ko bi nga xamee ni yàlla suñu borom dogal na mu nekk ca biir daara joojee la way juróom bu tedd wa di laxasu ànd ak Serigne Fallou di ko liggéeyal teewut ba mu tolloo ci war a laxasu Cheikh Aboubacar da ko yëkkati tegaat ko ci loxob Cheikh Mouhamadal Fadilou ni ko nii nga xam ne nii laa defan noonee laa bëgg mu def ko moom it mu liggéeyal Serigne Touba ndax Serigne Fallilou moo waxan Cheikh Aboubacar ni ko jàng alquran di ko jàngale day loolu mooy daara daaru nag mooy koo xam ne da ngay liggéeyal Serigne Touba ba am ngërëmal Serigne Touba boole laa ñoo xam ne nii fu ñu nekk yaay nekk ci seen ab xol kon loolee nga xam ne nii moom la way juróom bu tedd wa defan ak Serigne Fallilou ba am ca la mu ca am moom dafa laxasu delluwaat feddliwaat ak laxasaayam ba jot ci rëbb boppam noonee Mame Moussa Ka di wax naa noobal ba engagé ba xeex ca guerre ba niroowul ak siwil keroog payoor ba foofee la Cheikh Modou May nekk Cheikh Modou May nekkan na koo xam ne nii maanaam benn bis la def ci daara Serigne Fallilou wàcce ko Serigne Fallilou nag mas na yee dongo yi ci ñetti dongo yi nga xam ne dañoo ñëw ci daara ji ñooy ñan Serigne bi nee na dafa mel ni ñetti biteel la benn biteel bu jëkk bi lañu ca war a def lépp dañ ko caa def waaye dafa sukkubéer benn biteel bi ci des dañ ko raxas ba mu set te defaguñ ca dara beneen biteel bi ci des dañu ko raxasut defuñu ca dara itam sëñ Modou May nag macha allah tubaarkàlla kon biteel la boo xam ne dañu caa def lañ ca war a def lépp ñu war a fab saañ ba saañ ko ba mu mën a jariñu ca loolee man caa jariñe adduna ak alaxira foofee la nekkan beneen biteel ba ca topp mooy biteel bi nga xam dañ ko raxas ba mu set ndiir sam fay def du bokk ak beneen ba nga xam ne raxasuñ ko dañ ko war a raxas ba mu set door koo duy ñett yooyu Serigne Fallou moo ko doon xamal dongo yi ci biir daara bàyyi ngañ lay wax na ma ni mook Serigne Fallou Ndiaye mii ñoo àndandoo benn bis boo xam ne nii ñoom la Serigne bi boole ñu laxasu ci daara Serigne bi nag wax na ni keroog ba nga xamee ni nii jox nañ ko Serigne Fallilou mu jox ko ndigalal mu ñëw ndindi mu jóge ndindi fekk booba Aliya fii nga xam ne fa la Serigne Bara nekk nee tey jii muy Aliya ay tool la woon mooy tool yi nga xam ne moom la ñu yokke woon tool yi ndindi yi Serigne bi nee na keroog ba nga xamee ni nii dañu maa jox ndigal la nga xam ne nii moom laa war a déjji booba nii ñuy déjjee xel koom noonu lañ doon déjjee barab boobee Cheikh Modou May déjji fa ak guerre ba guerre ga yegg ci waxtu yor Serigne Fallilou ñëw di seet si tool yi bi mu egsee Serigne bi nee na ma Cheikh Modou May moo ma nettali loolu nee na bi Serigne Fallilou egsee ci tool bi la mu doon liggéey te ñu joxoon ko ca ndigal te mu wóor ko ni ci ndigalal Serigne Fallou la tukkee taxut mu dog ko dem nuyu ji Serigne Fallou dafa liggéey loolee ba mu mat mu fab ko yóbbu ko fa nga xam ne fa la ñu wax ni fa lañ ko war a yóbbu maasale fa nga xam ne nii moo ko doon kase ba mu mel ni nii ñu koy defee xel koom door a faxas yaari loxoom jox ko Serigne Fallilou Serigne Fallou joxoñ ko ab barab ni ko barab bee demal fàkkal ma ko moo julli fi yor nee na ba mu fa jullee yor ba noppi Serigne Fallou sërmal joxoñ ko oto ba ni ko duggal nu dem dindi kon loolu mooy li nga xam ne nii mooy soobug Cheikh Modou May cib liggéey ba mu defee noonee Serigne bi wax na ma ni ba ñu eggee ndindi Serigne Fallou daal di ko ni la nga doon wut lépp am nga ko
sëñ Muudu moo ma wax ni ma ba ma ko waxee sama xol bi daa tàng xaw naa diis ngir yéene ju mu aman ak pas-pas bu mu aman ndigalal way juróom wa mu jox ko sëriñ Falilu ngir mu bëgg koo liggéeyal liggéey boo xam ne nii dafa da ko fas yéene woon saxal faw waaye nee na moom day ba ko sëriñ Fallu waxee loolee mu am teg di sëñ Fallu ma nga xam ne nag moom yaaral xafaaya bi haynil xalbi saa'iratan kam maa yusaa'idu maa taxtal hakimaati daa di wax sëriñ Muudu May ni ko li nga doon wut am nga ko muy ngërëmal yàlla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngërëmal sëriñ Touba ak sama ngërëm am nga ngërëmal sa way jur wi la fi indi woon sëñ Muudu May nee na ma ni teg mu ne ko ndey baax baay baax ana nu doom di mel sëriñ bi nee na ma ni teg mun ko waay baax waaye li nga bëggan lépp am nga ko loola moo sababan diir ba nga xam ne nii sëriñ Muudu May aman na ko yéene ànd ak sëriñ bi sëriñ Fallilu yërmande ja ak xam bëgg ak nit na mu toll ca moom taxan mu ne ko waaw kon léegi nañuy ànd ci wata bi rek kon foofu mooy tàmbali sóobub sëriñ Muudu May benn bis la sóobu ci daara lëggéeyal sëriñ Fallilu benn bis mën nañ ni bis ba sax matut mu wàcce ko ginnaaw ba mu fa jógee it nag sëriñ bi daal di koy jox ndigal ni ko sa way jur wii léppam man la ko jox ma bëgg nag fa nga xam ne nii moom laa ko waroon a féete ndax léppam man la war féeteel ma ci moom Cheikh Muudu May daal di am laxas saay ak yéene ak pas-pas boo xam ne way juróom wu tedd woowu duuti dara lépp loo xam ne nii am soxla sëriñ bi la rek am na soxla ci lool ba mu xamee ni alquran la Cheikh Aboubacar bëgg lool ndax way juróom wu tedd wa moo ko waxan ni ko boo jàngee alquran ba mokkal bind ab kaamil ak wajur wàcc na la sëñ Muudu May xam ni kon loolee bëgg ak way juróom wu tedd waa amatul genn bëgg gudut jàng alquran ba tafsir ko maanaam jàng mboolem téere xam-xam yi nga xam ne nii itam dana tax nga mën a tegu ci lépp la nga xam ne nii mooy ndigalal yàlla sunu borom ca na ko sunu borom bëggee jàng na ko ba doon ko jàngale alquran tafsir na ko ba doon ko jàngal ñeneen doon koo xam ne ku jàmbaare la ku rafet jikko ndax dañu wax ni maanaam buñ la nee diw mii day alquran mooy jikkoom kon kooka ku rafet jikko la ndax mooy koo xam ne nii ku bëgg yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ku gëm sëñ Touba bëgg ko fa lépp jox ko bëgg sëriñ Fallilu jébbal ko léppam bëgg mboolem njaboot ak Cheikh Mahamadal Fadilu gi góor jigéen mag ak ndaw kenn ku ci nekk faban na cër ba nga xam ne nii joxoon na ko ka nga xam ne nii mooy sëriñam mu fab loolee jox la ko loolu lu ñëpp mën a seere la kon noo ngi ci siyaare di nuyu soxna Xadi Mbàkke moom Cheikh Mahamadal Fadilu mi nga xam ne nii suñ borom dogalan na Cheikh Muudu bu sa Mbàkke mi nga xam ne nii ginnaaw sëriñ Fallilu njaboot gépp moo leen taawu leen kenn ku ci nekk xam la war cee yow te man ko def te def ko moom moo defan loolee ginnaaw bi mu ko jëkkee jox soxna May mi nga xam ne mooy wayjuru sëñ Fallu mii nga xam ne bi mu ganee jamono rek da ko tuddee kon noo ngi siyaare mboolem njaboot ak Cheikh Aboubacar Fall gépp dañuy wàcc foofu sunu kaddu jox sëriñ Xaadim dellu siwaat laahi nahmaduhu wa nastaghfiru wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'aati a'maalina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu nashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu nuhayyikum bi tahiyatil islam aqulu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu di commencé sunu nuyoo ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des mourides di jàllale sunu nuyoo ci Serigne Abo Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadel jël nuyoo boobu yëpp teg ko ci loxol Serigne Ousmane mu jàllale ñu ko ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ñi fi teew ñëpp ak ñi fi teewul di fàttali ne bis bi ñuy waajal di bisu Cheikh Mouhamadou May Fall xam naa bu temps bi yaatu woon sax dañu commencé ci maamam Serigne Bampana Fall jaar ci wayjuram Cheikh Aboubacar Fall waaye xam naa gàttaayu waxtu wi dana tax loolu ñu ko may waaye bis la boo xam ne bisub ñaan la bisub fàttaliku la te ñaan dafa am lu Sëñ Tuubaa wax daf ne adduhaa yanfa'ul maytan fil qubuur wa yanfa'ul hayya wa yujibul hujur nee na ñaan daal dana jariñ ki nekk ci biir bàmmeel wante dina jariñ aju dund ji dina waral ay yool maanaam tuyaaba daal bu ko defee xam naa dañuy ubbee loolu mi nga xamee ne Sëñ Fall yéwee na ko da ko wax ne ko demal nag nga xam lu ji
sëñ Modou May ci boppam moo ma ko nettali ba mu demee xamlu ji maanaam Gàmbi la dem ci dëkk yi ci àlli Gàmbi yooyu yaakaar naa bu ma jumut sëñ ba sëñ Aliou Diop la tudd nee na ba mu ko nee ci sëriñ Fallu laa jógee maanaam ci biir daara ja rek fu mu bëgg a dem ak warwaay la koy jox muy jàng di jàng ba jóge foofu demaat ne beneen dëkk bu ñuy wax Busra googu jàng na fa lu yàgg demaat na it nee na dëkk bu ñu naan Culoñ ci Fuuta la ne foofa it jàng na fa ci góor gu mag a mag gu fa nekkoon góor ga sax ay doomam a fa nekk fi mu nekk nii wàllu tafsiru alxuraan ba it bi nga xamee ne sëñ Fallu yabalaat na ko Mbampana ba mu dem mu ngi tafsira alxuraan ci góor gu ñuy wax Sëriñ Muhammadu Ndaw ñu naan ko Bay Mod Ndaw góor googu sax daanaa ko jëli màggal gu Mbampana muy ñëw di fekke ci kaamil bi loolu mooy wàllu njàngam maanaam comme niñ ko waxee sëñ Modou May Cheikh Aboubacar Fall mooy waajuram soxna Boussa Samb mooy waajuram wu jigéen Cheikh Aboubacar Fall ci ak wëram jamono yi muy jàng ba dégg góor gi sampari Samb ca Bangaaj ca la demoon seeti ko ba mu ko seetee ci la ko sëriñ ma sampari Samb gis ko xam ne kii nitug yàlla la te kuy wut yàlla la kuy wut lu baax la ci la ko joxe sunu maam soxna Boussa Samb muy waajuru sëñ Modou May nag maanaa ak Mbaay Fall la daan dund maam ay doomam sax da leen daan wax naan yéenay seex yi ñun nag ay donga lañ noonu la daan dunde maanaam ak ceex moom daanaka mosu cee soxla dara buy dox sax nii yenn kilifa yi def di wut ku ko santu moom daaw ko def xanaa muy lu mënta ñàkk waaye buy dox moom jëmmam ji dong mooy ànd maanaam dundam gépp daal ak taalibe ko ñoroon daf daa wax ne man sëñ Fallu laay roy te sëñ Fallu maanaam suuf lay roy mu ñug suuf ak taalibe ak Baay Cheikh Ibra daal ne man nag foofu rek laa nekk mas naa ko fekk xaayira mu ne ci sëñ bi waaye mu ngi waaxu ba ñaq tooy xëpp man ko sëñ bi te nga def ndànk te bàyyi ñukki ak waaxu yi ma ne ma man de lii laa fekkoon sama maam sama wayjur lii laa fekkoon yow nag boo di étudiant wala nga gëm leneen beba nga toppi loola waaye man nii laay def mu doonoon koo xam ne dundam gépp ci taalibe la ko jeexal bu ko sëñ bi mataana woo sëñ Modou 5 heures da ngay gis mu taal làmp yi ci kër gi yëpp leer nañ ñu ubbi bunt bi ngir bañ bu chauffeur bi ñëwee di xaar wala muy def dara sëñ Modou May foofu la nekkoon xam naa dañu ci doon barkeelu rek waaye wax ji moom sëñ Aliou lañ koy bàyyeel baax na jërëjëf. jërëjëf sëñ xa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullah. comme waxtu yi dafa gàtt te liñ waroon a wax lépp sëñ Aliou ak sëñ Xaadim wax nañ ko ñu nuyu bi ñu ngi koy tàmbalee ci sëñ Muntaxa di ñaan yàlla mu yàgg fi te wér ak sëriñ Abou Baraka ak sëriñ Jili moom sëñ Modou Moustapha Fallilu ak sëriñ Yoro Fall mi nga xam ne moo fi suñu kilifa di ñaan yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. waxtu wi nag dafa gàtt ndax li ñu waroon a tënk bari na waaye comme xaju ci ñu tënk rek di xam la ne sëñ Modou May moom bis bii ñu koy defal ndigal lañ ci am ci defal ko te it bi ñu jëlee ndigal li ci sëñ jiilim sëñ Modou Moustapha Fallilu mu xamal ne ñaar ñoo daan ànd kii bu saa borom dogalee nag ñu bokk weer kii nañ ko defal ci juróom-ñetti fan yi kii ñu defal ko ci fukki ak ñeent loolu mooy sababu bis bii comme dafa gàtt moo waral ñu koy tënk noonu ndax am na ay yu bari yuñ ci mën a sara yoo xam ne sëñ bi wax na kook noonu
li xam ne nag ne bis bii juróom-ñetti fan lay doon ci weeru tamxarit wi mooy ndigal li nga xam ne moom lañ jot ci sëñ Jiili ñu di ko def dañoo amit jële ci sëñ Jiili mu jox ñu ndigalul nañ koy def bëccëg ba ànd ak jant bi bu ñu amee ndigalul fanaanal ko it nag danañ ko fanaanal waaye ndigal loolu moom la ñu sëñ Jiili jox la cay dooleeku nag mooy noo ngi wooñ ñëpp képp koo xam ne ni yaakaar nga sëñ Bampana daal ñoo ngi lay woo ci bisub sëñ Modou May bii di ñaan yàlla sunu boroom mottali nu sunu yéene liñ ci waroon a wax lépp nag sëñ Xaadim da koo wax te xam naa sax moom dafa tënk ne yéene jëm ci amoon ci wax ko am na lu bare lu ca des waaye daa xajut ci waxtu wi ñuy ñaan yàlla ci barkeb Xaadimul Mustafa sëñ bàcc moom itam teew si woon na fi ci suba gi da xam ne daa am ci ay yitte yu nekk waaye nuy ñaan sunu borom boole sunu yéene ak sunuy jëf ak sunu man-man ba mottali nu yéene ji nga xam ne moom lañ am ci bis bi ci barke Xaadimul Mustafa day am loo xam ne nag comme dafa gàtt ñu bàyyi sëñ Aliou tëj te xam ne ñoo ngi wooral képp koo xam ne yaakaar nga sëriñ Bampana noo ngi lay woo ci bisub sëñ Modou May bii wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. kon mi ngi woo mboolem Mbampana yi la dale ca Mbampana gi nga xam ne nii mooy Touba Mbampana ga nga xam ne nii daana wax ni moom képp koo xam ne nee nga ko bëgg nga ko dalay wax ni la boo ma fekkee Touba Mbampana ma xam ni bëggeel gi wér na. mi ngi woo mboolem waa Touba Mbampana yëpp ci barkeb sëriñ bi ci liggéeyub sëriñ bii ñëpp la woo di teg nag jotal googu ci loxo ka nga xam ne mooy kilifaam di sëriñ Yoro di woo mboolem ñi nga xam ne nii ñooy Mbampana gee nga xam ne fa la maam sëñ Bampana jëkk a sanc muy Mbampana ga ca Bawal di ko jaarale ci loxob sëriñ Seex Xaali ak sëriñ Buubu Faal ma nga xam ne mooy imam ba di wëllëre yi di woo wëllëre yi yëpp sëñ Seex Mbàkke Njaay mi nga xam ne moom kenn ku nekk xaman na wëllëreem ak sëriñ bi ba mu tudde ko doom ndax dañu wax ni ku la tudde doom jëmmam la la jox kon nee na mi ngi koy woo ci bis bii ndax xanaa dafay loo xam ni rek dañ ko ca war a tudd waaye moom xam na fa mu ca féete te jëpp jamono ju mu nekk kenn ku ci nekk ci njaboot gi mi ngi lay nemmi ko kenn ku ne waaw mi wax na ni itam Alaaji Sëriñ Ousmane wax na ni Alaaji Abdou Diouf ca Ndakaaru dëkkee Lambayeen mi ngi koy woo ci bis bii ak Alaaji Koor Sarr mi nga xam ne mooy jëwriñu donga yi moom itam mooy jëwriñu donga yi ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom dolli ko dëgëral di woo Sëriñ Aliou Ndong ma nga xam ne ma nga nekk ca Delifor ak njabootam ga Sëriñ Moulay Mbuub ak ca Mbampana ak mboolem njaboot ak Mbampana gépp di woo Sëriñ Seex Xaali Fall mi nga xam ne nii mooy xalifa Baay Xaali ak Sëriñ Seex Fall ca Kaolack ak Sëriñ Seex Fall moom Cheikh Aboubacar moom Sëriñ Bayoro Sadio surtout Bayoro mooy xalifa Bayoro Sadio sax fi mu nekk yàlla na ko fi yàgg lool te wér di woo nag Sëriñ Buubu Fall ak mboolem njaboot ak Baay Saliou Fall gépp yàlla ak mboolem njaboot ak moom sëñ Matar Fall ga ca Kaolack ak njaboot ak sëriñ Màggal Fall ga nga xam ni sëriñ bi wax na ni mboolem ñi nga xam ni tudd nañ leen ak ñi ñu tudd ñëpp mi ngi leen di woo sëriñ Sëwru Fall mais nga xam ni ca Mbampana ga nga xam ni fa la maam sëñ Mbampana wàcce ab liggéey sëriñ bi joxe ndigal ni nañ ma ko indil fii fi njaareem mu yilimaani barab bi mi ngi woo sëriñ Sëwru ak mboolem mbokki taalibe ak julli dafa nekk di woo sëriñ Buubu Fall mi nga xam ni mooy xalifab sëriñ Yoro Safi Fall moom it mi ngi koy woo di woo mboolem taalibe ak jullit yëpp sëriñ Gunna ñi ngi ci Njingéen sëriñ Alla Ngom ak mboolem mbokki taalibe ak jullit yëpp ni ko sëriñ bi waxee daal ñëpp la ñu bëgg na tudd waaye kenn ku ko dégg rek na jàpp ni sama tur la ñu tudd bu ko defee foofa toll rek soññe bis bi ci jàmbaar ji nga xam ne nii mësuta seetaan kenn ci lenn. waa sëriñ bi wax na ni mi ngi sant sëriñ Yoro Fall ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko waa ci mboolem njaboot gi. noonee nga xam ne nii na la ko waajuram wa defe woon na ko waajuram wa defe woon magam ju baax ja defe ko na moomet foofee rek la tegab tànkam sëriñ Ousmane ànd naag mboolem njaboot ak Cheikh Modou May gépp di sant sëriñ Yoro di ko ñaanal yàlla suñu borom mu yàggal ko ci suñu kanam te mu ànd ak wér kon sëriñ bi ñu tàllal sëñ bi defal nu ñaan بلا انقفال بفضل منك يا الله لك يا واسع الدار مرتبتي
بلا انقفال بفضل منك يا الله رواك يا رافع الدين مرتبتي asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñoo ngi leen di xamal ni ginnaaw bi ñu bàyyikoo ci kër gu mag nga xam ne nii Cheikh Mouhamadul Fadilou Mbacké moo ko jox Cheikh Aboubacar Fall Cheikh Mouhamadou May nekk fa ak njaboot gi uf fa njaboot gi ba nekk fa ba ni mu wàcc ab liggéey kon foofee moom it may dañ fay amale liggéey bi fa lañ koy tàmbalee muy bisu màggal gi noonu nga xam ne la ko Serigne Ousmane waxee waaye kii nag nga xam ni barab bii nu nekk nag di Cheikh Abou mi nga xam ne dañ ko tudde maamam muy Cheikh Aboubacar Fall moom it yàlla suñu borom dogal moo bokk ci ñi nga xam ne nii ci njabooti Cheikh Modou May la nungul ko lool nungul nag mboolem njaboot gépp it nag ànd ak ñoom di jaamu yàlla yi liggéeyal sëriñ bi fab kenn ku ci nekk xool la bët ba nga xam ne nii moom la doon xool way juróom wa ngir jëm yàlla ak yonte ba ak sëriñ Touba am yéene ak bëgg ak cofeel lool ci way juróom wa kon barab boobu fi la nu teew tey jii bëgg fee mottali li nga xam ne ni mooy kaddu yi kooku nu doon waxtaane nag muy Cheikh Modou May la nga xam ne nii moom waxan nañu ko ci mi ngi ci biir kon liñ ciy dolliwaat rek mooy lépp la nga xam da ko doon liggéey ba mu nekkee foofee da ko ànd ak rakkam ju baax ji ak mboolem rakkam yëpp ni ki soxna Faati yal na yàlla suñu borom yokk ay leeram ni ki soxna Xadi mi nga xam ne nii moo fi nekk yàlla na yàlla sama borom yàggal ko fi sunu kanam ak setam ba nga xam ne jarbaatam ba nga xam ne nii mooy Sëriñ Bàcc Buso ñoom ñooñu ñëpp ñu àndandoo nekk ca kër ga di jaamu yàlla liggéey Sëriñ Tuubaa ñoom ñii ñëpp ñu nekk fa Sëriñ Abo nag def koo xam ne nii moom naka jekk daa nekk di kuy jaayante ci gépp ak fànn ci digganteem ak waajuram wa ndax la nga xam ne nii moo di ak njureelam daal mel na ni na ko Sëriñ Faliilu defee Cheikh Modou May defe ko waajuram wa moomee noonu la ko defoon lu mu masaan am indil sëriñ bi lu ko mas sëñ bi mas a sant itam amatul benn soxla but loolee kon foofii la ñu toll Cheikh Modou nag mooy koo xam ni yu bar xar baax yu bare feeñ na ci moom ndax bokk na ci li nga xam ne nii dañu wax ni nit koo xam ne yàlla suñu borom def na ko muy borom ak njëggal day bàyyi ko ci moom ndax bis boobu nga xam ne nii ci la Serigne Falilou amee pas-pas boobee nga xam ne moom la waxe woon loolee mi ngi sababoo ci Cheikh Modou May xoolal Serigne Falilou koo xam ne dañoo jël sa alal Baye Mbay Ndaw ak ña nga xam ne nii mag ña nekk nag moom ñuy xalaat ci ni kii jël alal jii day dana ko réccu ndax alal Serigne Fallou muy baas boo xam ne nii dañ ko muure woon ab oto fa Ndakaaru fekk booba Cheikh Modou May nii nu ko waxee woon ca daara ja bàyyi ko na ci waaye yéene ju mu am ci ànd ak Serigne Fallou moo taxam mu ne ko nanu ànd kon nga ànd ak Serigne Bousso mii fépp foo xam ne nii daamar ji gaar teg nañ ko fa nga di ko toppatoo Serigne bi fanaan ca Serigne Fallou moom xam na kan mooy Serigne Modou May ndax léppam moo ko defal léppam fa moom la bàyyi ko ndax noonu ko waxee duñ ca delluwaat muy benn bis la def ci daara kon loola doy na maqaama kon bi nga xamee ni nii jël nañu baas ba xoolal pas-pas sëñ Modou May jaag yéene ja waaye dañu wax ni nit ku nekk yéeneem la ko yàlla suñu borom di fay ndax lépp loo xam ne mas na koy def loo kennam da koy wax ni ko nanga ko def addi sëñ Touba addi sëñ Fallou addi Cheikh Aboubacar Fall way juróom wu tedd wa waaye ni ko nag na nga ci yéene waale mboolem mbokki taalibe jullit yi ñëpp xaj na ci baas boobee ba nga xamee ni jël nañu ko Serigne Fallou wax ni ñu di ko jàmbat fanaan ci oto ñuy jël baas ba te yëgoo ko Serigne Fallou wax ni ka jël baas ba yaramam araamal na sawara ci Cheikh Modou May la sababoo kooku texe ñuy xalaat loolu naa ewwaay baas boo xam ne nii ki nga xam dafa jël dara ba noppi yóbbu ko ba noppi yaramam araamal sawara Serigne Fallou ni leen bis bi mu ko jëlee ci sama oto bii ku fi fanaan ci Ndakaaru gi sa yaram araamal na sawara bi mu daaneelee am mag moo xam ne nii Baye Mbay Ndaw ni ko Mbàkke xoolal Ndakaaru ni mu tolloog ñi fi nekk ni ñu baree waaye xoolal kon Mbàkke kon maanaam ñi fi nekk ñëpp bari na de ndax am na fi ñoo xam ne gëmuñu dara sëñ Fallou xoolal ca tabam nga ak xamam nga ci yàlla ci suñu borom daa wax ni ko maanaam yërmandey suñu borom yaatu na te sañ-sañab yàlla yaatu na koy àjjana yàlla suñu borom yi yaatu na xoolal moomu maqaama moo xam ne nii ci sëñ Modou May ci la bàyyi ko man mi sama jëmi bopp de am na bis boo xam ne nii damaa am loo xam ne nii maa ngi koy sàkku ci moom muy ñaari benn makkaan bi ma ñëwee ni ko ñuy nattable naan na jël bee te man bee moom a gën a leen ndax sama ñàkk xam waaye noonu ko waxee rek nga xam ni ñoom li ñuy xam ci yow ak la ñuy xam ci sa mbir ñëw doo ko xam ci xar baaxi Cheikh Modou May lay ñuy waxataanee tuuti rek maanaam bi mu ñëwee fa mu toog daf maa wax maak sëñ ma sëriñ ba ni ma dem leen tibb ci yaari kër yi benn bu ci nekk suufam ngeen indil ma
ba ñu demee ñu tibb indil ko yaari suuf yi ma di ko wan jenn ja ngir bëgg gu ma bëgg googa mel ni foofa moo ma gënal waaye daf maa daal di wax ni jël leen gii boo demee tey jii ca barab ñaari barab yooyee wallaahi barab bii ma dëkkee nii mooy ba mu ni woon jël leen ko benn barab ba ca des la fa nekkan fem ne mujj na gent ab pànk fa ne kon li ñuy wax naa yaaral xafaaya bi ay nil xal bi saa iratan kon bokkan na ca ña nga xam ne nii dana xam am na bis boo xam ne nii sañ-sañam ci yàlla suñu borom lu néew a néew la ci wane ngir moom dafa jëfandikoo nag nit ñi àdduna rek la doon jëfandikoo ak ñoom kenn ku ci nekk fa nga toll fa lay tolloog yow waxtaan faa yow ba defal la nga bëgg am bis boo xam ne man xam naa ni lu mu bëgg yàlla suñu borom def ko man nekk Casamance 3 junni laa yor war a màggal si màggal goo xam ne nii mutu samay sëriñ mutu sama paas bi ma waxee sëñ mu fajar gi may xam naa ni booba àllu naa ma am sama kër goo xam ni itam ci lent kër gi ma tànnalan lento yee ca la toll ma ne ko Fall man de damaa bëgg a màggale ren ji sama kër ga te booba 3 junni laa yor nekk Casamance matut sama paas waxuma la samay sëriñ te incha allah ni ñu daan defee suñu sëriñ macha allah bi ma ko waxee mu daal di ma ni bu gënee na ko yàlla def dégg nga boobu sañ-sañ bu gënut na ko yàlla gënal ba mu gën mu def ko laaj ma ni ma lum kon la nga xam ne Serigne Fallilou joxoon ma wax ko mu ni ma noonu ma wax rek tegaatu ca leneen la Serigne Fallou waxaan Cheikh Aboubacar Fall ni ko ñaanal ma tey ñaan loo ñaan yàlla suñu borom def ko kon loolee rafaatale na ko Cheikh Modou May tey xam wóor na ni jógut ci kër gi Cheikh Modou May moom da koo jëfandikoo ñu gis bu baax a baax a baax ci anam ñoo xam ne nii dem nañu ba war leen a tëj kaso lii moom kama ko nettali egg na ci daa am loo xam ne nii dafa yëkkati rek jox ko ni ko jëfandikoo ko nee na ba ma demee ba ujjub ci kaso bi ñu ni bàyyi nañ leen te dañ ko tuumaal war ko yóbbu kon Serigne Modou ku daan xettilee ci saayir ak ci baatin la ku tabe woon la koo xam ne ni ku yaatal ak tabam ci ñëppam koo xam ne nii ku gëman yàlla ku doyloo yàlla eggan na ci daana wax ni képp koo xam ne nii de yàlla suñu borom boole na la ak Serigne Touba deseelu la dara ngir gëm gu mu yëm ga yàlla yonte Serigne Touba gëm ga nga xam ne nii gëm na ko Serigne Fallilou ak doyloo ga ak jox ga nga xam ne nii jox na ko maanaam na sa waajuram ba waxat ni sa sëriñ sa soxna sa sëriñ sa doomi sëriñ sa sëriñ jàpp ca dàllam wu tedd wa ni sa tànku sa dàllu sëriñ sax ab sab sëriñ da koo jëfandikoo moom Serigne Modou lu mu masaan di wax lu mu doon lu nekk da koy jëf ci sa kanam ba nga xam ni kii kat lii mu ma wax waxu ko rek bàyyi da koo jëf ci sama kanam ba ma teewe ko bu ñu masaan ànd ak màggal gi nga xam ne ni moom la ñuy defal Cheikh Aboubacar Fall ca Touba Mbampana nga xam ni bëgg dëkk ba ak gëm dëkk ba ak wóolu dëkk ba nga xam ne nii maanaam màggal googu bu masaan dikk soxna yii nga xam ne nii dañoo bokk ci njaboot ak Serigne Fallilou nga xam ne Serigne Modou Bousso moo ko yëkkati boole kook ñoom bi nga xamee ni bu ñu fa eggee la taalibe yi bu ñu egsee bu ñu toogee itam day wax ni soxna si toogu beekat yéen a ko moom seen waajur a ko fi def nga xam ne soxna si mooy mujj jox ko ndigal ni ko toog ci waaye du nu ngoo toog ndare du dañoo indil soxna si ab toogukaay mu toog muy soxna Xadi Mbàkke mi yal na ko suñu doon yàggal noonee la ko doon defee soxna May noonee la ko doon defee njaboot ak Cheikh Fallou gépp amul góor amul jigéen amul mag amul ndaw kuk sëñ Fallou ku nekk mbaalul sëñ Fallou lu nekk daal ma nga doon xool jëmmi Serigne Fallou ji ca moom Serigne Bara mi nga xam ne ni moom itam ku jaxasoo ak moom la jaxasoo nag moom lool ngir jëmmi yàlla yonte ba ak sëñ Touba ci ndigal la sëñ Modou Bousso yu baree bari dama ko daan wax ci moom waaye ci gàttal Serigne Modou Bousso mii nga xam ne nii moom mooy Serigne Fallilou ci nekkal Serigne Fallou ci mboolem njaboot gi nga xam ne ni bi Serigne Fallilou làqoo dafa wax Serigne Modou May Fall ni ko damaa bëgg na sa waajur wa ànde woon ak sama waajur wa nga ànde ko man te waajuram wa kenn nattable wul woon ni Serigne bi moo ko doon jox ndigal néeg boobu ci kër gi ci kersa ci kër gu mag gii wóor na mag ñi nga xam ne nii ñoo fi nekk nag Serigne bi kenn ku ci nekk Serigne Fallilou xam na ni daana fa sant Cheikh Aboubacar Fall ndigal loo xam ne nii ci lu jëm ci lu xett li bindee fi yëpp rek nit daana ñëw ci moom wax ko aajo Cheikh Aboubacar Fall sëñ Modou Serigne Fallou bindal ko ab leetar ni ko demal ci sëñ Boubou Fall mu wax ko mu fajal la ko noonee na ko sëñ Modou may sëñ Modou may Fall noonu la ko defen fab léppam nag def ko mu di ak laxasaay ànd ak Serigne Modou Bousso ci gépp ak anam goo xam ne nii luy rafetal ci àndiin ab murid saarix dana ko àndee ka mu àndal doxal na ko am na benn bis boo xam ne nii Serigne bi dafa war a dem Kaolack sëñ Modou wax ko def na ko ci doomam def na ko ci soxnaam kii nga xam ne mooy waajuru xalifa bii di Serigne Ousmane ñuy wax soxna si toll woon na ci wàccab liggéey sëñ bi xam ne kii toll na ci wàccab liggéey ba am téere boo xam ne moo ko bindaleen téere ba dañu tekki leen ko te booba sëñ Modou Bousso dañu daan ànd di tam xarite ji Kaolack bi nga xamee ni yàlla suñu borom dogal na mu dégg kàddu sëñ Modou Bousso gi
daal di ni tekkil leen ko téere bi xotti càngaay bàyyi fa daal di leen ni bu saa bu wàccee nañ ko waajal te nu yëg ko. ba ñu ñëwee bañ ko waxee sëñ Muudu bu sa da ko wax ni ko xanaa yow yëgoo ni woon kii toll woon na ci barab bu toll nii mu xamal ko ni ko Mbàkke dama bëggul woon sa bëgg dara fa nga ko kon kookee moo di murit saadix waaw murit la saadix la xaalim la xaabit la murit saadix la moom Cheikh Modou May Fall yal nañ ko yàlla suñ borom fayal lii waxtaanam ak jikkoom bu rafet répp xajut maanaam ci jotaay bi waaye kon dañuy fabaat kàddu gi nu delloowaat ko daal xam ne daal lépp lu waaju waax ma sa def na ko. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñoo ngi nuyoo di ziar di jox ñëpp seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke xalif général kulu murit di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko di nuyu sëñ Abo Fall di ko ñaanal yàlla yàggal ko suñ kanam barki sëñ Fallu maa ngi jégalu nag kàddu yi nag ndax bis bi daa doon bis bu ñu ñor bu ñu fonk ndax tawfeex yàgg naa nekk tawfeex te mësuñu fee màggal mësuñu fee def leneen kon bi fi sëñ Abo ñëwee léegi mu ñuy siggil ñuy màggal at mu jot ñu koy màggal kon loolu tawfeex la suñ kii la dañuy may si fuñ nekk ndax sëñ Abo nit ku baax la ku bëgg surtout ku ñu bëgg sax waa tawfeex bu sañoon tey tawfeex àgg fa ñuy tudd dëkk yépp ñuy fay tudd tawfeex kon donc ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg li mu yéene suñ borom defal ko ñu ngi soññee nag suñ mbokki jigéen yi ñu taxaw ci bis bi nañ ci daan taxawe def ko comme ni seen bis di ci jiital soxna Déthié Ngom soxna Maasu Gaawaan Njaay soxna Sooda Thiaw soxna Sooda Ñang soxna Astu Jaw ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi yor mbootaay ci tawfeex ñu ngi lay soññ ci bis bi ngeen ñëw jàppale ñu ci liggéey bi ni ngeen ci daan jàppe def ko comme seen yëfi bopp di ñaanal ñëpp damay wax tuuti nag lu bariwul ndax ku ne xam na dëkk bi li fi xew instant bi ñuy wax mbas mi ñuy wax ci dëkk bi ñu respecté comme niñ koy waxee mesure barrière li ñuy wax takk suñu masque di laal suñu gel suñ borom dinañu jàppale comme niñ ko bëggee ñu defee ko noonu ñu ñaanal ñëpp gudd fan ak wér di ko ñaanal sëñ Abo Fall ak soxna Xadi Mbàkke mii moom tamit mënoon naa nekk ci koñ bi ne Mbàkke laa sant rek loolu donc doy na reywaay te daa wàcce boppam toll ak ñëpp xale bu ndaw bi sax bu ko rombee soxna Xadi dina dagg yitteem yëpp ànd ak moom comme moom tamit ñu koy ñaanal li mu bëgg yéene ko yàlla ko suñ borom defar ci barke Sëñ Fallu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di jiital tamit ci nuyoo beeg ziar bi sëriñ Muntaxa Mbàkke di ñaan yàlla suñu borom guddalu fanam te wéral ay cëram lool ba Mbàkke bàlla lépp loo xamante ne bi lu mu naal ci yoonu maamam bi suñu borom defal ko ci lu ko fay njortam barkeb Seexul Xaddim ñoo ngi ziarawaat bu baax a baax sëñ Abo Fall te di ko ñaanal moom itam gudd fan lool waa ànd ak wér-gu-yaram moo ko njabootam barkeb Seexuna Seex Ahmad Bamba te di ko sant yi tamit di soññee rek bis bi nga xamante ne bii moom lañu fi daan def fii ci Tawfeex te moo di bis bi muy defal ay waajuram di Serigne Modou May Fall bis bi nag mu ngi tombeek bu fekkee bu weeri feeñee ci séntu bu njëkk mu ngi tombeek le 17 bu weeri kaamile na mu ngi tombeek kon le 18 ñu ngi ciy soññ mbooleem ku dëkk Tawfeex ak ku dëkku Tawfeex fu waaye nekk rek ñu la ceewoo ci bis bi di ñaan yàlla suñu borom yóbbuñu ci ak jàmm bàyyiwuñ kenn nag Tawfeex bàyyiwuñ kenn woo nañ ci ñëpp ñu ngi ciy soññ ñëpp kenn ku nekk ñu sëñ baa ngi la ciy woo gën ngaa rafetul amin wax de gën ngaa rafetul amin mu ngi ci woo ñëpp bàyyiwul nag kenn di ci soññ ñëpp bis bi bu ñu xëyee ci suba gi buñ ci suñ borom yóbboo ak jàmm alxuraanul karim moom lañ fiy jàng ak fulkul masoon buñ ci jógee buñ demee ba waxtu xewlu ñu xewlu bu jàllee ñu ñaanlante ba déwén ak jàmm sëñ bi nag mu ci soñ ñëpp bàyyiwul kenn comme ni ko soxna si fàttalee léegi dañoo nekk ci jamonoy mbas waaye nag sëñ bi prévoir na lépp buñ ci yeggee jàmm daal loolu ñuy wax gel beeg lépp mu ngi ci buntu kër gi képp ku ñëw rek boo ñëwee da nga koy fekk ci kàttanu yàlla waaw di ñaan yàlla suñu borom yebbuñ ci ak jàmm
di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay tey soññ nag sama mbokki mag ñi daayira fulku maa ngi leen di soññ bu baax ndax suñu daayira bii dañuy mag waaye yaakaar naa ne bisuñu boo wàccee ñun la jëkk a dalal fii ñun ñoo nekk ci kër gi di buub di bale di topp sëñ bi di ñu teg ci yoon di ñu tette wax dëgg yàlla am na mag ñoo xam ne sax li yàlla xam doy na àgguñ ca woon waaye bi suñu boo duggee léegi tubaarkàlla dañuy sant yàlla bu baax kenn ku ci nekk xam nga yaay kan kon ñoo ngi sant yàlla di sant suñu boo bu baax a baax ñoo ngi sant yàlla li fi gone gi wax léegi moom mooy dëgg ndax bi mu fi duggee ba léegi suñu koñ bi tubaarkàlla xalaatuñu dara jàmbatuñu dara jooyuñu dara it kon ñoo ngi koy sant taxawaayam bi yàlla na yàgg ci kàttan yàlla suñu borom bi maa ngi nuyu ñëpp tey ziar ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba xanaa di tuubal kilifa gu mag gi rek ndax bu ñu sañoon saa su yëkkatee kàddoom benn kàddu doomu aadama du ko fi yëkkati waaye ci lay bi rek Serigne Ousmane moo ñu baaxee maanaam ba moom su yëkkatee kàddoom nanu yëkkati leen seen kàddu loolu rek la waaye yoonu murit bu kilifa gi xasee waxaale na ñëpp te sëñ Ousmane waxaale na ñun ñëpp ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha la mu waxoon rek ci la ñuy sukkandiku dafa wax ne kër gu nekk fay kilifa nañ ko jox cër te warmaal ko doonte melut na nga xam ne noonu lañ taamoo na ngeen ko warmaal wante nag ñun alhamdulilahi rabil alamin suñu kilifa yàlla def na nañu taamu mel nan noonu kon loola suñu ko defee dañoo def ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha te loolu moo sos yoonu murit li tax itam ñu ñëw fii di fi yëkkate ay kàddu it mooy comme la ma waxoon benn kilifa màggale Touba Serigne Fallilou moo ko andi Touba waaye kenn ku nekk yaa ngi koy màggale sa kër waaye taxul ñëpp dem ci jumaa ja lu baax nag bu ñëwee dafa mel ni jant moom su fenkee kenn du ne fii la yem ndax jant bu fenkee moom mbirum yàlla la kenn mënu ko naka leer noonu la mel Cheikh Mamadou May nag dama ci fàttali ñaari mbir yoo xam ne rek ñu baree bari ñu nit ñi mën ko barkeeloo mooy yoonu Ndakaar woo nga xam moom la sëñ Aliou doon nettali ak bi mu dikkee ci Serigne Fallilou ci Aliya maanaam ñu wàcce ko digganteem ak Serigne Fallilou digganteem ak Cheikh Mamadou Moustapha Fallilou gis nga suuf su nga xam ne moom lañ daa joxe Serigne Modou Bousso ci boppam nee na dafa tëdd wala guddi jot na Serigne Fallilou ñëw nee ko Modou tibb suuf jox la ngeen ñaanal nit ñi seen aajo fajo bu loola suuf soosa ku ci am rek ndigalal Serigne Fallilou loolu mu jëm joxoon sëñ Modou Bousso moom yàlla defal na ko tawfiix jëlee na ci kilifa gu mag mu ne Serigne Fallilou dafa waxoon ne li tax nit di fi ñëw di yàgg ak ñàkk fee yàgg nee na mu ngi mel ni biteel bu taq ak biteel bu set ak biteel bu ñu duy ba mu àgg ne biteel bi nga xam ne dañ ko duy ba mu fees ne bu dikkee da nga jël kubéer gi rek teg ca kon moom loola la ko yàlla defal tawfiix dañ ko duy ba mu fees dafa ñëw rek sëñ Fallou teg ca ndax la Serigne Touba defaloon sëñ Issa Diène nee nañ Serigne Fallou moo ko ñaari ci moom li may dénk ndaw ñi nag te di ko dénk sama bopp mooy saa baay baax na saa maam baax na aw sas la te bor la noo mën a mel da ngaa war a mën a baax ba gën sa baay wala da ngaa war a baax ba gën sa maam jamono bi nag coow li bari na lool wax ji bari na lool waaye li wér te wóor kenn ku yaakaar na mën ngaa wax ba nax yàlla nax nga sa bopp te ni nga ñàkk mën a nax yàlla noonu nga mën a ñàkkee nax say waajur bu mu mën a doon da ngay liggéey boo ko liggéeyee li ne ci moom ci lu baax yàlla dana ko yëkkati jox la du waajur yàlla ko jox de yàlla moo la ko jox ndax bu doon waajur moo ko joxe kon kam gën a bëgg ci doomam la koy jox waaye boo liggéeyee sa waajur bu liggéey bu wér yàlla moo yëkkati loola jox la kon la ma daa wax rek laay wax adduna bii ñu nekk ku mën a nekk sa ndey ak sa baay ku nekk ci lu baax da nga am lu baax ku mën a nekk sa ndey ak sa baay ku nekk ci lu bon da nga am lu bon màggal gi nag ñoo ngi koy woo ñëpp te di ko yëgal ñëpp loolu dama noon naa ko ci barkeeloo rek waaye nag di ko yëgal ki nga xam ne mooy sunu lépp muy soxna Xadi Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal bis bii ba ñu ko sosee ak moom ba léegi fu mu àgg soxna si moo ko fa àggal lu ñuy def nag dañuy dem ci sëriñ Abo Mbàkke Baraga mu joxe ndigal ndax moo fi sëriñ Fallilou waaye bis bi soxna Xadi Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal moo leen fi remplacer ñoom ñëpp doom yu bari daanañ fi ñëw ñoom sëñ Habib boog sëñ Basirum Cheikh Mamadou Fadal ak ñoom ñëpp ñëw nañ ci bis bi waaye soxna Xadi yàlla da ko boole ak Alaaji Modou May loolu ko yàlla boole ak Alaaji Modou May nag mu jëfe ndigale sëriñ Fallilou ndax jiitu na ko moom seeni waajur la woon
yaayu soxna Xadi la woon ak waajuru sëñ Modou May sëñ Fallu boole leen ñu nekk ci kër sëriñ Fallilu kon bu yàlla demaatee ba boolewaat leen loola boole boo xam ne dafa sax di continuer man nag li sëñ Aliou waxoon rek xawma ku du fonk sa baay waaye man sama baay damaa jaral lu ne bu yëboon ñëpp bu yëboon ñëpp na nangam waaye bu ma war a liggéey sama baay dama koy liggéeyam kooku man awma lu ma ci xalaat awma lu ma ci tiit ni ma def sama digg ak saa borom boobu boo ma doon jaamu yàlla wala may naafi la du ma taxaw naan kaay leen damay naafil wala damay jaamu yàlla du ma ko def ndax yàlla amut kilifa lu mu yëlif la am waajur maanaam mënu fexe ba du sa waajur boo fa bëggee jariñu da nga fay jël kon nag yéen waa Paaleen yéen mbokk taalibe yëpp jàpp leen Alaaji Modou May ndax bu ngeen ko jàppee lépp lu nit di am ci àdduna mën ngeen ko am ndax man doy naa ci seera am na loo xam ne doomu aadama sëñu ko wax ci boppam waaye àdduna ba àdduna daj amul fu ma demut ci àdduna du anglophone du arabe du fenn ci àdduna te li nga xam ne moom la ñu liggéey la tax ñu liggéey ko ab liggéey moo tax ñu liggéey ko am na at mu yàgg-yàgg ñu jógee Dakar ñëw ànd ak mbooloo bi ñëwee mbooloo mi di wax naan ko nangam ci suñu abo mu ne leen su ngeen jàppee ci ak caas ñot di daggut da ngeen fekk fa mu sax mu ne leen fii la sax kon moom li nga xam ne ci la sax mooy kenn du ko yeb moom Alaaji Modou May waa kër Serigne Fallilou ñépp laa wax dem ku ci am loo sant sëñ Modou May sëñ Modou Bousso Dieng boo ne jërëjëf sëñ Modou Bousso Dieng boo yem nga ne jërëjëf Alaaji Modou May ndax mook Cheikh Mamadou Moustapha Fallilou liggéeyub Serigne Fallilou bi kenn fekku leen ci ndax bi fi sëñ Fallou du jóge ay tout tànk la fi bàyyi maanaam ñi fi nekk mag ci góor ñi ñu néew lañ ak aw jigéen ñooy fene mook moom ba tey caatam Serigne Fallilou ñëwut kenn koo xam ne nekk nga ak sa baay ba sa baay defar la lam la defal te liggéey ba kenn fekkul ko ci ak ku mën a doon nag li commencé ndindi gii da lañ moo wóorul waaye lu ndindi dëkk bu Serigne Fallilou sanc rek Serigne Thierno Bousso doomu Serigne Xaafiya Bousso di doomu di jaayee Serigne Fallilou moo ma wax ci làmmañam ne ma Serigne Fallilou ak Cheikh Aboubacar ak sëñ Modou Bousso ak sëñ Modou May ñoom ñaar kenn mënul ta xam li nekk ci seen diggante ndax fu fi nit nekk rek kookaa nga ci wetam muy ci saahir muy ci baatin kër Serigne Fallilou dañ wax ne buñ ñemee sax di def fi naka su du noonu ci ji jamono la waaye jamono Alaaji Modou May kenn ñi mu ko jamono Cheikh Aboubacar kenn ñi mu ko ndax ñëpp xam nañ Serigne Fallilou laataa mu doon xalifa la mu daj ci ay tartar ak ay xeex kenn amul fit défendre ko Cheikh Aboubacar dong amul fit défendre ko kese sëñ Modou Bousso bi mu toog xalifa ñëpp gis nañ dem daj ci ay tartar ñoom ñëpp waaye tey jii waxuma la nga ne doomu sëñ Fallou la waaye soppeeb Serigne Fallou la yaakaar naa bari na ci àll bi loola Alaaji Modou May moo ko liggéey kenn fekk ko ci te bi mu fi jógee ak léegi li tax ñoo xam ne liggéey ba dëgg la xool nañ résultat yi ku Alaaji Modou May gërëm ku ne ñëwoo kenn doomu Alaaji Modou May te mu gërëm la ñëwaloo kenn kon nag maa ngi soññ sama bopp di soññ ndaw ñi adduna la ñu ne demuñu alaxira kenn demu ko fa fii nga nekk nag li mag ñi daa def moom ngay def mag ñu baax ñi lañ daa def ci lu baax soo ko defee am lu baax mag ñu bon lañ daa def ci lu bon soo ko defee am lu bon amul diw sama baay amul diw lii amul la boo doon dem ci yàlla di ñëwit na ko Cheikh Abdoulaye Mbacke waxoon fii nga ñu fekk soo waxee lu waxu ñu ne waaw lu soo waxee lu waxut ñu ne la waxuwut ndax ñun ñëpp ay nit lañ waaw ndax yenn yi yëpp ay caaxaan la rek ay tappale la gis nga yoonu murid jamono ji maa ngi koy wax ndaw ñi gis nga fii ñu nekk nii ci jamono Cheikh Mamadou Mountakha hafisahullah wara képp ko defarwut ci jamonoom sooy boo xam ne nappe ngaa defaru fekk nangami at ci kanam man maa la ko assuré jamono sëñ Mountakha ji ku nekkoon ci ab savant booyee boo nga bakku jàppal Serigne Touba te doyloo ko te defar sa jëmm mu sell ku defut yàqu la nga ba faw ndax te feeg nangam at dootoo ko am ndax ba Serigne Touba jóge ak léegi ñu ngi koy doog a amaat li may wax lu wóor la sëñ Modou Moustapha bi mu fi ñëwee moom ma wóoru da xilaafaam waaye xalifa ak Serigne Fallilou coow lu na kurru xalifa ak Serigne Abdoulaye coow lu na kurru Serigne Abdou Khadir yàgg fi fukki weer ak benn la waaye Serigne Saliou coow lu na kurru Serigne Alaaji Baare coow lu na kurru sëñ Sidi Mokhtar coow lu na kur mel na moom mi kese lañ gis mu toog toogaay boo xam ne na sëñ Tuubaa toogee jamono moom la toogee jamono kon nag nañ sant bu baax te góorgóorlu te dem liggéey te bàyyi caaxaan maa ngi koy yëgal nag sama mbokk yëpp ñoom sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye mi nga xam ne wala Alaaji Modou May la ak sama mbokki Italie yi nga xam ne ñoom itam ñi ngi jàpp ci liggéey bi ak waa Espagne ñoom ñi nga xam ne dañuy jàpp ci liggéey bi ak waa Hollande ñoom ñi nga xam ne dañuy jàpp ci liggéey bi comme li mën nañ leen ci communiqué bu njëkk ba moo tax yéen ñëpp rek dañoo bëgg maanaam ñu tënk ko xam ne liggéey bi xalifa bi ci boppam moo woote moo tax ñu wax ci kàddoom waaye bu doon ñun la ci sunu kàddu dañuy lim seeni tur yéen ñëpp tawfiix gi nag la ma waxoon rek laa leen di wax bu ñu góorgóorloo waaye penc bi du ñu ëppale dara donte deretu Serigne Touba lañ ndax jëf rek la deretu Serigne Touba lañ ñun ñi ci roo ñoom deretu Serigne Touba lañ waaye bu ñu jëfee du ñu ëppale dara ñoo ngi leen di sant te di leen di gërëm liggéey bi moom la ma leen ko waxee woon yéen ko moom ku ñëw fekk leen ci ku dem na leen ci ba waaye nañ ci fas li Serigne Abo Mbacke Baraka wax nee na yàlla nañ ci am ngërëmu Serigne bi te bu ñu amee ngërëmu Serigne bi am nañ ngërëmal yàlla te ñun ñëpp
ku ñëw Touba ku dëkk Touba ngërëmu Serigne Touba nga wut te Serigne Abo ma nekk xalifa Cheikh Mamadou Fadal bir nanu ne moom du wax ak man dama nax wala mu dama bëgg lu ma neex déedéet saa buy wax ak man sunu jotaay sax du yàgg xanaa ma ànd ak nit waaye sunu jotaay du mat juróomi minute te 98 lañ xamante ak Cameroun te fu ne tase nañ fa ci àdduna fu ma dikk def naa li ab taaliba war a def ci sëriñam ab sëriñam def la mu war a def ci taaliba ma way dem moo tax ñëwuma kenn ndax ngërëmu Serigne Touba lu bari yàlla dafa na ma demal du doomu Serigne Touba boo xam ne ñi ma fekk làquma seen ngërëm ñoom ñi nga xam ne ñooy sama sëriñ làq na seen ngërëm ñii nga xam ne ñooy waa Paleen muy Serigne Yoro mi nga xam ne moo fi nekk ginnaaw sëñ Modou May Serigne Ousmane mag yeeg ñëpp ndaw ñeeg ñëpp làq naa seen ngërëm waaye loolu waaw kon mu ngoog nee na ak taalibe yi waaw mu ngoog loolu nag taxut maanaam mu doy keroog laa gën a sasu keroog laa gën a tiit ndax nekk ci lu baax yomb na waaye sax caa jafe kon nag nanu góorgóorlu ba sax ci lu baax ba faw wasalaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane